après que plusieurs nit ñëw di ma laaj formation crypto-monnaie, à la fin créé na formation crypto-monnaie 100% wolof. Donc formation bi 100% wolof la. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu, activer cloche notification yi, partage vidéo yi au maximum ak seeni xarit. Tey nag dama leen di ñëw wax ni dama créé benn formation ci wàllum crypto-monnaie 100% wolof. Maanaam lépp li ci formation bi wolof la, mais pas bind yi parce que bind yi nag du wolof mënul see nekk parce que Binance lañuy utiliser CoinEx ak yeneen exchanger yoo xam ne siiw na si wàllum crypto-monnaie. Formation bi que nga soit débutant wala professionnel dina la intéresser parce que dem naa ba benn partie may wone trading sport. Bu fekkee suivre ngeen ko étape par étape di ngeen comprendre, mais formation bi ça sera payant, formation bi ça sera à 35 000. Donc formation bi lan lay couvrir. Donc j'ai décidé de faire une vidéo pour expliquer ñëpp formation bi lan mooy porter comme ça parce que je reçois énormément de messages. Démarré naa ko il y a de cela quelques jours parce que vendredi bëre passé donc laa ko démarré woon, je sais plus quand ban date la woon, mais vendredi boobu laa ko démarré juste si groupe WhatsApp bi. Instant bi am na quelques participants yu si nekk, mais je tiens à vous montrer formation bi lan la leen permettre ngeen mën a def après. Donc déjà lan lay présenter mooy formation bi dina leen permettre ngeen comprendre lan mooy crypto-monnaie déjà, ba pare nan ngeen di choisir seen portefeuille crypto-monnaie, nan ngeen di def ba am exchange boo xam ne dina leen permettre ngeen di def seen échange seen crypto-monnaie jënd ak jaay ak seen mobile money, nan ngeen di def ba commencer di gagner xaalis ak crypto-monnaie. Mooy point bu gën a important. Même ñu maîtriser crypto-monnaie, la plupart nit ñi dañuy maîtriser crypto-monnaie nan la ñuy jëndee nan la ñuy jaay, mais problème bi mooy gagner nan lañ siy gagner xaalis ñu bëri xamuñu ko. Nan la ñuy éviter ak arnaque yi ci nekk ak nan la ñuy éviter bañ a def ay erreurs yoo xam ne mën na la indil erreur de transaction. Loolu yëpp def naa ko ci formation bi te insister naa encore et encore ci formation bi ci méthode yu bëri yi nga xam ne mën nañ la see naxee ak yan nan nga mën a def ba jënd te doo jaar ci ay plateforme entre nit ak nit. Donc c'est quelque chose que j'ai préparé avec mon équipe. Donc ñu xalaat ci ay questions yu bëri bind ko ba pare en plus moo tax ñu mën a teg formation bi. Léegi nag formation bi commencé naa ko, ñu si bëgg a intégré wu c'est à 35 000 francs. Lien bi naa ko bàyyi ci description bi. Lien bi da leen di rediriger WhatsApp pour ngeen mën a def seen demande. Après ensuite ñu envoyé leen lien de paiement. Bu ngeen fayee automatiquement dañ leen di dugal ci formation bi. C'est sur Telegram. Vidéo yi c'est sur Telegram ak ay message vocal. Donc du ay formation écrite yoo xam da ngay toog di jàng comme leçon. Te formation yi boo ko defee normalement comme ni ma leen ko waxee dina leen permettre ngeen commencer d'ici gagner xaalis ak seen crypto-monnaie. Que nga soit aussi investisseur boo xam ne long terme la wala investisseur boo xam ne dafa bëgg investir léegi jël léegi, c'est pour vous. Donc mais nag je vous conseille vraiment même bu ngeen nekkee investisseur boo xam ne ngeen bëgg investir léegi comme trader à temps kii tout le temps, je vous conseille ngeen aussi ngeen investir pour benn compte boo xam ne c'est pour le futur parce que yooyu noonu mën na la def nga nekk millionnaire facilement. Donc merci, on se retrouve à la prochaine. Ciao.